téléspectateurs yu télévision Futurs Médias dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi kaddu yi fii lay bàyyeekoo ci dëkku sell wi di Touba Mbacké dal leen ak jàmm jamono yi may wax ak yéen jàpp leen ne dëkku sell wi nag ndox mi ngi wàcc bu baax a baax bàq waa ngi tooy jamono yi nag ay wis wu sel yoo xamante ni nag moom la ñu fi nemmeeku li mel mënees ngeen koo jàpp ni aw xibaar leneen ci loo xamante ni itam fii ci dëkku sell wi di Touba Mbacké la ñu ko amalee xam ngeen ne bés ni ki tey la ajjuma di ajjuma bu mujj laataa ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di 18 safar mbooloo mu takku daal di teew ci li nga xam ne nag moom moo di jumaay Touba ku ci nekk itam di wane li nga xam ne nag moom moo di sa mbégte ci safar gi nga xam ne nag moom la ñu nekk waaye itam jullik ajjuma gi nga xam ne nag moom nga amal fii ci Touba Mbacké ñu daal di seetaan seeni ay kaddu. gannaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi julli Seydina Muhammad sangu sang yi di sant Serigne Touba Khadim Rassoul mi nga xamante ni màggalum gi tey moom la ñuy waajal mu nar a nekk dimanche bii di ñëw di fukki fan ak juróom-ñett si weeru safar ñu koy waajal tey nag sama julli si ajjuma bii tey am na lu bari lu mu def si man ndax gën na ma delloo sama borom gën na tax ma gën a xam kuy Serigne Touba Khadim Rassoul ndax moom jamono bi mu fi nekkee. alxuraanul karim jëfe ndigal suñu borom ak topp Seydina Muhammad rek moo ko fi bàyyi woon. naa bañ sant yàlla di julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ñu ngi wax ni ñu ngi sant Xaadim Rasul bu baax ndax daanuñu am occasion yu mel nii di ko teewee fii ci Sénégal ndax ñun dañoo bokkoon ci sénégalais yi nekkoon Gabon moment yi da daan wéet foofu lool bien vrai que doon nañ ko célébrer ci kër Sëñ Touba yi lu mel ni fu ñuy wax barab Montagne Sainte. wala fu gën a siiw lu bëri sénégalais yu bëri di fa dem muy glace wala daayira glace donc tey bu yàlla defee ñu ñëw fii bokk ci julit wala en tout cas ñi fi teew pour fekke màggal gi yàlla def aussi tey mooy àjjuma bu mujj balaa màggal gi di ñëw ndax dimanche la donc ñu ngi ci sant yàlla ba mu ñu si boolee. kontaan ak cant ak mbégte bu amul yamuwaay ak bu amul fu mu toll di sant suñu guide Cheikhul Khadim ñaanal suñu xalif sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaw di sant rek daanaka daal kontaan bu amul tolluwaay ak foofu fu mu yem ak fu amul tàmbali daal waaw loolu daal ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. kontaan rek di ñëw àjjuma mubarak ñëw ziare suñu maam borom Touba di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm ñu màggal ci jàmm ñëpp am tawfeex ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daal dañuy sant ban teewee àjjuma ji jullee ko ci jumaay sëñ Touba ji. ñaan jàmm am ci réew mi jàmm am ci Sénégal sëñ Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér. gii màggal gaal bu ko tax bu gën a neex amul màggal julli juma dara dax ko yàlla sëñ Touba sëñ Mountakha yàgg te wér dara jëf te yéen ñi koy liggéeyal jërëjëf. ñoom ñi ngi wane li nga xam ne nag moom moo di seen ak mbégte waaye xam ngeen ne màggal gi bernde yi da ci am solo bernde yooyu nag ci gàtt yi la ñu koy rek daal di jaarale Ousmane Diagne xam ngeen ne moom mooy ministre chargé de l'élevage et des productions animales moom itam dikk na fii ci dëkk bu sell wi di Touba Mbacké daje ak ñenn ci ay acteurs yoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu càmm lépp lu soxal seen ak jafe-jafe nee na nag dina ko jël ba mu mat sëkk demoon na ca abattoir wa nekk ca kër kan foofee la rek daal di jukkee ay kaddu ñu taataan ko. forage ci seen projet yi am na ci bu ñu delloo ministère ak jàmm incha allah dinañ ko saytu ñu xool ci ban projet peut-être lañ ko mën a dugal pour fexe ba du nekk rek daral bi fépp foo xam ne daal dañ daral am na fa mu nekk marché à bétail ñu fexe ba forage nekk fa disponible à plein temps pour que jur gi ak nit ñi fay nekk du ñu am jafe-jafe lu ndox. dem nañ ci abattoir bu Kaba bi et abattoir bu Kaba bi li ma seetlu mooy. bëriwul abattoir yu am qualité boobu abattoir bu moderne la seulement ñàkk jëfandikoo bu ñu ko daan ñàkk jëfandikoo pendant benn jot gi moo tax seen matériel yi xaw a yàqu maire yu Touba ñu leen di gërëm di leen sant encore ñu ngi ci def benn liggéey mais dinañ leen fekk ci liggéey boobu pour ñu moderniser abattoir bi parce que le projet de modernisation des abattoirs du Sénégal loolu dafa nekk projet boo xamante ni état du Sénégal daf ko am à travers le ministère de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage bu ñëwee nag dooleel ko ci am na projet wu abattoir national boo xamante ni Thiès lañ ko war a def ci nouvelle ville ba mais président wax na ko tamit xam nga fu forage bu mel nii daral bu doy nii am
war na mën a am foo xamante ni fa la ñuy defaree jur gi donc loolu aussi ça remet sur la place un projet d'abattoir ci forage bi nga xamante ni moom mooy forage. mbokk yi Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf xam ngeen digganteem ak ku tedd ki moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul wala boog ngeen dégg ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sëtaat yi jamono yi nag ñu ngi fi di wëyal li nga xam ne nag moom moo di diggante boobee di def seen kéem kattan ba mu rek daal di gën a ratax ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Arona Coumba Ndoffène Diouf moom itam dikkaat na ci loolee ci leneen ci loo xamante ni dikkaat na ci mu soxal wàllug politique fii ci réew bu Sénégal ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye juróom benn fukki milliards yi nga xam ne daal dina koy yëgle fii ci dëkk bu sell wi di Touba baat ak tontu bu doxoon ci digganteem ak Pape Farañing Demba Ndaw seede gu mag ga nga xam ne defoon na ko moom Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf ci Serigne Touba loolu nekkoon 7 juin 1903 ca Saint-Louis ci kanamu gouverneur colonial ci ab réunion bu conseil ba ñu doon amal looloo tax nag ñaari famille yi daal di doon benn ba tax tey ñoom ñuy màggal bésub Serigne Touba bi. tubaab bi ne ko da ngay dem jàppi Serigne Touba mu ne ko mënuma gëm koo xam ne da ngeen ko jàpp yéen juróom-ñetti at yóbbu ko dellu si ko waat defagul sax at ngeen koy accuser ne ko day préparer guerre ak fi ngeen ko jaaree lépp mu ne man mënuma gëm lool ñu ne ko bon léegi dañu dem visiter kër ga Bour Sine ne leen d'accord teg naa suma manteau teg naa suufu siin teg naa suma njaboot ne soo leen demee doo leen fekk dara lu dul ay téere alxuraan ak nit koo xam ne nitu yàlla la. loolu nag ñun moom la ñuy feddali ak waa kër sëñ Touba di sant sëñ Abo mi nga xam ne wax dëgg yàlla may na ma doomam moo toog na le di soxna May boo xam ne moom rek doyoon na ci xéewal bu ñu sëñ Touba defoon waaw. naam màggal Touba bi lu bëri lay indi ci wàllu koom-koom waaye dëkk bi boo leen xoolee. bénéficié wu ci dara loolu la sëtu Bour Sine bi xamle. ko relancé ndax tey jii bi ngay ñëw da nga jël oto boobu gasoil bi mu fay état bi am na ci xaalis sol nga ay yëre yu rafet maa ngi ne nii gis sa 2 pièces yu rafet yi lii fay nga ci tamit ay taxe naan nga ndox boo jël naan ko te jënd ko état bi am na ci donc loolu yëpp soo ko xoolee ci presque 3 millions. de pèlerins yi nga xam ne dañu ñëw Touba mais xaalis bu bëri la bu dugg ci économie yi xaalis boobu ay milliards am na ku ko xayme woon ba ne mën na juróom-benn téeméeri milliards ci màggal yi ñuy def Touba. Arona Coumba Ndoffène Diouf di rafetlu bu baax a baax président de la république li mu dikk fii ci dëkk bu sell bi te jàpp ne la tàmbali bi rek. président góorgóorlu ba indi si 60 milliards mënuñu ko xeeb ñu ngi koy ñaanal ba déwén bailleurs yi ñëw. alal di dugaat Sénégal ba mu mun koo def 100 milliards wala 200 milliards loolu lañ koy ñaanal mais xeebu ñun ko te ñu ngi ko ciy gërëm. ay fan dong ñoo des ci màggal gi fii ci Touba waaye njabootu Bour Sine ñoom tamit nga xam ne soriwuñu dara lii di jumaay Xaadim Rasuul bi ñu ngi waajal tamit bi le bés. jaajëfal ko bu baax a baax moom Pape Farañing mbokk yi ñu waxtaanee lu soxal wàllu kër docteur fii ci dëkk bu sell wi di Touba Mbacké hôpital international Dialibatoul Marahib dégg ngeen ko tegum xeer bu njëkk bi daal di nañ koy amal lu ni mel itam dina rek daal di indi yenn ci ay solution fii ci Touba Mbacké ci lu jëm ci lu soxal wàllu kër docteur kenn ci promoteur yi moom docteur Khadim Ngom am na yenn ci ay kàddu yu mu jukki ñu daal di leen koy digtal. di la gërëm. ci sa teewaay fii li ñu fi dajale mooy ndigalul Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér moo jàpp barab bi moo jàpp dëkk bi moo joxe tur wi moo tànn ñi ci dem moo joxe ndigal li moo jox Serigne Bassirou Abdou Khadre mu ñëw teewal ko fi ñoo ngi koy sant Mbacké di ko ñaan mu yàgg fi te wér murit yi la ñu am Touba la ñu am Sénégal la ñu am lu ñu tukki lu mu yàgg Sëriñ Touba rekk la ñu gëm moo tax lu ñu am lu ñu xam lu ñu man lu mu rafet lu mu rëy Touba rekk lañ ko yéene
doon nag kër docteur yi nga xam ne nag moom lañ nam amal fii ci dëkku sell wi di fi nga xam ne nag moom moo di Touba Mbacké daañ ci dikkat nu mu gën a yaatoo ak ñenn ci ñoo xamante ni nag jamono yi taxaw nañu temb ngi rek daal di ci def ay li nga xam ne nag moom moo di ay jéego waxoon naa leen ne ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Fall Diagne moom mooy suñu gan moom lañ fas yéene amal li nga xam ne nag événement yu am nii yu am solo mooy comme Magalu Touba nga xam ne mooy événement bi gën a réussi Sénégal Sonatel da si wane xarañteefam comme ni ñu koy defee chaque année yokku nañ bu baax a baax suñuy dispositif si wàllu technique bi yokku nañ ko ful nañ ko bu baax a baax parce que xam nañ ni nit ñi dañ fiy dajaloo donc day am pic de trafic te loolu bu ko jotee dañu dem suñuy ndaw yi dem ni ñu koy waxee dem si dëkk yu gën a mag comme Makka dafa am ñu indi ko Touba parce que xam nañ ni Touba loolu la méngool Touba loolu lañ fi mën a def pour que population bi mën si gis si bopp te incha allah cahier de charge bi ñu joxoon muy ARTP muy comité d'organisation bi yaakaar naa ko matal nañ ko bu baax te fii ak màggal yi incha allah population bi dinañ si sentir seen bopp bu baax a baax. mu mel ni matuwaay yi jël ngeen leen lu soxal wàllu réseau bi également jamono yi foog naa ne jàmbat bi xaw naa wàññeeku buñ mënta wax ne jeex na. dëgg la dañ ko renforcer bu baax a baax parce que màggal gi daf ñu yitteel Touba daf ñu yitteel parce que Touba moo toll noonu doyoo Touba moo toll noonu moo tax saa su nekk suñu directeur daf ñuy ñaax day ñaax équipe yi ñu gën a wane pas-pas loolu la suñu équipe yi wane sur le terrain ay mois ci ginnaaw lañ ko préparé du benn fan du ñaari fan Sonatel entreprise bu mag la moo tax bu événement yi ñëwee rek dañ ciy taxaw bu baax a baax yokku nañ dispositif bi que ce soit sur la partie 4G 5G ak ay point wifi yoo xam ne dañ ko def tamit ci dëkk bi pour xam nañ ni nit ñi dañuy soxla jokkoo dañuy soxla connexion internet dañuy soxla yónnee ay vidéo moo tax defal nañ leen gratuitement ay point d'accès wifi pour que fu ñu mënti toll rek ñu mën di connecté wu. point yi ngeen xam ne teg ngeen ko ci goxuxaan yi bari na wala boog toll na ci ñaata. 200 points 200 année dernière ñu ngi woon ci 80 mooy que liggéeyu sëñ bi moom dañuy yokk rek mais duñu wàññi. waaw tànk kanam laa amul tànk ginnaaw. waaw loolu la exactement liggéey bu mu laa suuf loolu la ñu sëñ bi wax donc saa su nekk ci loolu rek la ñuy yëngu incha allah. lu soxal li nga xam ne moom moo di fibre yi également ku ne xam na jéego yi nga xam ne Orange da ko ci amal saa su ne. waaw loolu dinaa ci sawar a tontu xam nga suñu kilifa bi ñu ko namee Brolot Ba ñëw na Touba lu bëri yoon déglu kilifa bi déglu xalifa bi déglu population déglu partenaire bi. bi mu leen dégloo mu ne Touba dañ fi war a def lu kenn mësul def fenn loo xam ne amuñu ko ci yeneen dëkk yi mooy Touba 100% fibre yaakaar naa ne gis ngeen ko suñu affiche bi fibre bi egsi na fi ci njëg yu jàppandal fii ak màggal bi am nañ 200 000 famille yu mën a connecté wu ci misaal rek mooy plus de 300 000 clients yoo xam ne dinañ am ren connexion internet ci xarale yu mucc ayub te bu màggal gi weesoo incha allah programme bi day continuer balaa at may jeex Touba bi yëpp dina wër ci fibre et bu ñuy misaal rek ci xayma plus d'1 million war nañ mën a connecté wu ci internet bi. donc ñuy invité clients yi ñu ñëw suñu agence yi agence Mame Diarra bi nekk fii Daaru Khoudoss ak agence Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moo ngi ci Touba Ndam ak suñu ndaw yi nekk ci terrain bi tamit dinañ sawar lool pour jox leen fibre bi ci prix bu njàppandal. mu mel ni fibre yi également. ut ngeen ci yeneen ci ay alternative yoo xamante ni boobaak léegi yéen a ngi koy teg ci yenn ci ay gox fii ci réew bu sell bi fii ci Touba Mbacké yan coppite ngeen jël ci wàllu woowee. waaw comme ni ñu ko waxee rek fibre bi moom mooy nouveauté bi léegi dañu ci wàllu déploiement commercial bi xam nañu ni suñu clients yi tamit dañuy soxla di am suñu service mooy que Maxit bi mooy application benn application boo xam ne. lépp suñu service yëpp ci foofu lañ nekk benn app pour lépp benn app pour ñëpp ak Orange Money bi suñu clients yi suñu ndaw yi ñu ngi ci dëkk bi yëpp foo leen dem yeneen ngi suñu tente yi yeneen ngi suñu agence yi yeneen ngi suñu ñi ñuy wax suñu VTO yi loolu lépp tamit day participer ci dimbali sëriñ bi ci liggéey yi parce que boo xoolee ñi ñuy liggéeyloo ndaw yi ñuy liggéeyloo ëpp na 2 junni yoo xam ne Touba fii la ñuy dëkk di liggéey di ci gis seen bopp. ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo di action yu RSE yi. waaw action RSE yi aussi Sonatel ku ko xam. lan la undu exactement lan la undu. waaw action RSE yi mooy Sonatel ku ko xam ne dañoo am slogan jëriñ amal njëriñ askan wi
loolu bu ñu ko waxee maanaam li Sonatel di gagné yëpp da koy delloowaat askan wi boo xoolee fii si Touba am nañ fi action yu bëri bu ñu mënee lim rek ñu wax benn bu njëkk mooy sëriñ bi xam nañ ni wàllum université dafa ko yitteel lool. si loolu biñ ko yëgee Sonatel à travers fondation bi daf si dugal loxoom bu baax a baax investir nañ plus de 300 millions pour dimbali pour barkeelu muy suñu barkeelu si liggéeyu sëñ bi jàppale pour que université bi mën a méngoog université yi gën a mag comme ay Al Azhar loolu benn la wàllum ndox mi aussi gis nañ ni Touba day yenn saa yi day am jafe-jafe ndox parce que ku dajalee lii si mbooloo mën a am yenn problème yi mais Sonatel jël na yéene décision te day tàmbali léegi ibbi forage fii si Madiana à hauteur de 200 millions bu loolu weesoo comité d'organisation bi aussi ñuy leen di sant di leen gërëm parce que relation bu particulière lañ am ak ñoom saa su nekk dañuy liggéey bu baax te si màggal gi tamit jàppale nañ leen bu baax si ay bâche à eau pour que ñu mën a dimbali pour que pèlerins yi ñëw murid yi ñëw ñu bañ a am benn jafe-jafe. En quelques secondes yaa ngi wax ay millions ki milliards sama xel dem ci aspect commercial bi nan la demee rapidement. waaw aspect commercial bi comme ni ma ko waxee rek bu dispositif technique bi weesoo bu li ñu war a def yëpp ñu def ko ba clients yi mën a jokkoo sans difficulté mooy que dañu war a bu ñu soxlaa produit aussi ñu dem mën ko am fi ñu ko war a amee. looloo waral tey suñu agence yëpp ñu ngi ibbi. màggal gi dimanche la mais dañuy ibbi tey ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw mooy comme ni ma ko waxee rek am na ñaari agence fii si Touba Maam Jaara ak Cheikh Amadou Bamba muy tur yoo xam ne pour wane rek suñu cofeel si Touba ay tur yoo xam ne sëñ bi moo ñu ko digal pour que ñu mun ko ibbi tuddee leen lool di wane rek Sonatel léppam mooy jege askanam. jaajëfal ko bu baax a baax Mamadou Fall Diagne lay wuyoo maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm amoon mbégte bokk ak yow wala bokk dalal la ci jotaay xibaar yi. maa la gën a kontaan. Cheikh di ñaanal ñëpp màggalu jàmm. màggalu jàmm jaajëfal ko bu baax a baax màggalu jàmm la ñuy ñaanal képp koo xamante ni nag yaa ngi teew ci dëkk wi sell wi di Touba Mbacké wala bokk foo mën a amalee li nga xam ne moom moo di màggalu Cheikh Ahmad Bamba Khadimul Rasoul wi lee jaajëfal leen bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di seen ak teewlu rédaction bi dina dellu si léegi ci kanam Ibrahima Kane dina dikk ak yéen ci xibaar yi ci français waaye Alassane Ba ca Ndakaaru moom itam na leen jukkili xibaar yi ci kàllaamay kocc jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw jàpp ci xibaar yi bañ mën koo yàkkal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu ci yële jamono dig daje ëllëg incha allah ci yeneen i plateau fii ci télévision Futur Média jaajëfal leen bu baax a baax di leen ñaanal fanaanu jàmm jaa ngeen jëf